xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Nguer di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak Farba Ngom di akub personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ñaar ñooñee am na ay xibaar yu yees yu daal di bàyyeekoo ci ñoom ci li ni mel kii di Abdoul Nguer journaliste bii di Madiambal Diagne daal dinay amal akub post Facebook daal di xamal sénégalais yi que ne kookee di Abdoul Nguer ginnaaw bañ ko tegee loxo de manière injuste ci réew mi di Sénégal daal dinay jël ndogal ne day tàmbale akub grève de la faim ngir justice ci réewu Sénégal daal di koy bàyyi ndax ne kookee di Abdoul Nguer dafa daal di jàpp que ne luñ ko daal di tegee loxo ci réewu Sénégal du lenn lu dul akub jaay doole ndax moom day yëkkati ay kàddu di fësal akub gis-gis bi nga xam ne dëppoowul ak gis-gis bi nga xam ne moom la parti au pouvoir daal di amee te li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy teg ci kaso bi donc ne kookee di Abdoul Nguer ne commencé na grève de la faim ca biir kaso ba ca Rebeuss ginnaaw xibaar boobee beneen xibaar bi moo ngi jëm ci kii di Farba Ngom ndax ay avocat génn nañ daal di xamal sénégalais yi que ne face à face bi nga xam ne moom lañ leen doon tere ñu daal di koy amal ak presse bi ordre des bâtonniers daal dina leen di mujjee jox ordre ngir ñu daal di wax jëmale ko ci dossier seen client bii di Farba Ngom donc kookee di maître Doudou Ndoye ak pôle avocat wu Farba Ngom yi daal dinañuy am autorisation daal di yëkkati ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci dossier Farba Ngom bi te ñooñee namm nañoo génn lundi bi ñu jëm daal di àddu jëmale ko seen dossier client bii di Farba Ngom ngir sénégalais yi daal di xam seen point de vue jëmale ko ci li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.